bismillah ci ëttu yëglekaay yéeg yéen a kaay def lu baax TV point com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fasal li ci ëttu yëglekaay yéeg yéen a kaay tey nag le mercredi 10 janvier ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di coowal arrêté bi nga xam ne ñu ngi ko doon romandaat ci bis yi nga xam ne moom lañ génn yëpp moom coow leelee tey jeex na tàkk ki nga xam ne moom la ñu tabb du mooy Mouhamadou Lamine Diop moom lañ tabb ci bopp CNG bi mu xool ñi nga xam ne ñoom ñoo war a nekk ci arrêté bi yëpp ñu daal leen jël boole leen ci arrêté bi moom loolee publier nañ ko kan lañ ko publier démb lañ ko publier ci li nga xam ne ji ne moom moo ji talaata gi yemook tey ji di àllarba li nga xam ne nag moom moo ci gën a fës di réunion bi nga xam ne ñoom ñi ngi ko war a amal te nee nañ daal réunion bi 5 heures lañ ko war a amal ca l'hôtel Ngor Jaaraama en tout cas moom ordre du jour bi mooy ñi nga xam ne ñoom lañ tabb ci arrêté bi nga xam ne ñoom lañ nekk ñi nga xam ne nag ñoom leen moom fa tabb moom mooy état ministre bi nga xam ne moom moo leen tabb moom moo leen dooleel wax leen ni daal Cour suprême bu Sénégal daal ñoom lañ tabb ci at mi nga xam ne moom lañ nekk di atum 2024 bi yéen a koy jiite ki nga xam ne nag moom moo nekk ci bopp mooy Mouhamadou Lamine Diop moom nee na tàllal la loxo képp koo xam ne rek coursier nga bàyyiwul xale bàyyiwul mag bàyyiwul ndaw donte ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci arrêté bi ñoom ñooñu duba ñoom la ñu convoqué tey ji lañ leen convoqué ci mercredi bi nga xam ne moom la ñu nekk ci lañ leen convoqué ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci arrêté bi ñoom la woote bi ñor ñoom ñooñu lañ ca woo ñoom ñoo ci war a wuyu si keneen koo xam ne nag bokkuloo ci arrêté bi boo fa wuyusee kenn boolewula ci li nga xam ne moom moo di woote boobu en tout cas li wérte woon moom gis nañ ñi nga xam ne ñoom ci lañ bokk waaye daal dafa mel ni daal teggiwuñ seen nar ci yëf yi ñu leen di woowe waa course mbappat gannaaw Ibrahima Diop Makodde mi nga xam ne mooy doomu Njaw Makodde Diop mi nga xam ne moo demoon Toulouse jaar dafa dikkaatul benn yoon xamatuñ ci moom benn nouvelle ñu daal di jëlaat ki nga xam ne moom moo di Ousmane Diaw tabb ko ci seen kanam mu war a nekk gannaaw bi ñu defee seen assemblée générale ñu jël ko daal tabb ko ci seen kanam pour mu mën a jiite course mbappat bi nga xam ne ñoom ci la ñuy yëngu ñoom waa course mbappat boobu amuñu benn yoon li leen neex li waral lool nag gis nañ ne ñoom bi ñu defee assemblée générale tabb Ousmane Diaw ñoom gis nañ ci këyit yi nga xam ne moom lañ xaatim ci kanamu ministre bi ñu gis ñoom ñu tabb ci Ibrahima Ndiaye xamuñu kuy Ibrahima Ndiaye fan la Ndiaye ñoom ñoo ne loolu leen jaxal ci Ibrahima jooju jan Ibrahima ak lan moo ko boole ci course mbappat loolu daal lañ bëgg mu leer naan ñi duñ ko nangu tey nee nañ duñ ko nangu ëllëg ba ñu ci ba fan mbaxane doona dem ndax seen course mbappat yi dootuñu bàyyi kii que ce soit di leen ko jiital ñoom ñooy xool ki nga xam ne moom moo gën ci ñoom ñu xam ko xàmmee ko ba dara du ci mën a xew bu ëllëgee fii lañ yemandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar. nee na gars yi jóg nañu nee nañ départ bi baax na waaye lii kenn mësu koo dégg départ boo xam ne juróom-benn fas ay jiitu ci kanam Babacar Mar kan lañu dóor mu génn dóor nañ benn jàkkeer mu génn kin dóor dafa nduroog Tawfekh bu Amar Bao Junior lii ndax mbaa jàmm la course mbapat la sol nañ ay maillot bu ñu wàccoon fas yi da nga yaakaar ni match de football la ñu jëm jàkkeer bi la ñu dóor mu génn waaye ndax ay lèvre lañu course mbapat am na lèvre Babacar Mar ay lii ndax mbaa jàmm la course mbapat sax am na lèvre am na kuy liggéey ci kanam am na kuy travailler am na kuy régler problème bi waaye 1650 mètres la ñuy daw laa ilaaha illallaah Auguste a ngi ci digg bi gis naa fas woo xam ni mën nañ koo jaawaleeg Auguste Matar Noobu rek moo ci manqué yee biib jeeñ mbaadu tartar jeeñ bi mbaadu tartar moom lañ tuddee Rayane mii de bu tartare gaay duñ ko jàpp Auguste dem na yow gis nga Auguste Babacar Mar la ilaha illallah ay li ndax mbaa jàmm la ilaha illallah Rayane dem na Rayane nag distance bee bari Rayane bu teel to sonn mën naa raw la ilaha illallah Auguste dàq na Rayane course mbapat la du Auguste dëgg du Rayane dëgg waaye ñoom ñoo tuddee seen bopp fas yooyu nga xam dañoo mën a daw Rayane dem na dàq nañu Rayane jox na leen distance boo xam ni mooy 555 mètres 557 mètres la leen Rayane jox fas wi tartar na Rayane dem na tartar na gars yi mënatuñ koo jàpp ay lii ndax mbaa jàmm la sama xel dem na ca fas ya ca peex la ilaha illallah Rayane dem na Babacar Mar distance bi bari na lim leen rawee bari na Rayane lii mbaa jàmm la te Rayane nag bàyyiwul Rayane a ngi ñëw Rayane bàyyiwul distance bi mu leen rawee kenn musu koo dégg Rayane nit ñaa ngi tàccu te Rayane bàyyiwul sonnul Rayane ñëw na raw na leen Rayane raw na mbapat sooke bi yëkkati na loxoom Auguste Tawfekh Auguste lii kenn musu ko dégg
gars yi jóg nañu nee nañ départ bi baax na waaye lii kenn mësu ko dégg départ boo xam ne juróom-benn fas ay jiitu ci kanam Babacar Mar kan lañu dóor mu génn dóor nañ benn jàkkeer mu génn kin dóor dafa nduroog Tawfekh bu Amar Bao Junior lii ndax mbaa jàmm la course mbapat la sol nañ ay maillot bu ñu wàccoon fas yi da nga yaakaar ni match de football la ñu jëm jàkkeer bi la ñu dóor mu génn waaye ndax ay lèvre lañu course mbapat am na lèvre Babacar Mar ay lii ndax mbaa jàmm la course mbapat sax am na lèvre am na kuy liggéey ci kanam am na kuy travailler am na kuy régler problème bi waaye 1650 mètres la ñuy daw laa ilaha illallah Auguste gi ci digg bi gis naa fas woo xam ni mën nañ koo jaawaleeg Auguste Matar noobu rek moo ci manqué yee biib jeeñ mbaadu tartar jeeñ bi mbaadu tartar moom lañ tuddee Rayane mii de bu tartare gaay duñ ko jàpp Auguste dem na yow gis nga Auguste Babacar Mar la ilaha illallah ay li ndax mbaa jàmm la la ilaha illallah Rayane dem na Rayane nag distance bee bari Rayane bu teel to sonn mën naa raw la ilaha illallah Auguste dàq na Rayane course mbapat la du Auguste dëgg du Rayane dëgg waaye ñoom ñoo tuddee seen bopp fas yooyu nga xam danoo mën a daw Rayane dem na dàq nañu Rayane jox na leen distance boo xam ni mooy 555 mètres 557 mètres la leen Rayane jox fas wi tartar na Rayane dem na tartar na gaay mënatuñ koo jàpp ay lii ndax mbaa jàmm la sama xel dem na ca fas ya ca peex la ilaha illallah Rayane dem na Babacar Mar distance bi bari na lim leen rawee bari na Rayane li mbaa jàmm la te Rayane nag bàyyiwul Rayane a ngi ñëw Rayane bàyyiwul distance bi mu leen rawee kenn musu koo dégg Rayane nit ñaa ngi tàccu te Rayane bàyyiwul sonnul Rayane ñëw na raw na leen Rayane raw na mbapat Sokh bi yëkkati na loxoom Auguste Tawfekh Auguste lii kenn musu ko dégg bu ñu wàccoon fas yi da nga yaakaar ni match de football la ñu jëm jàkkeer bi la ñu dóor mu génn waaye ndax ay lèvre lañu course mbapat am na lèvre Babacar Mar ay lii ndax mbaa jàmm la course mbapat sax am na lèvre am na kuy liggéey ci kanam am na kuy travailler am na kuy régler problème bi waaye 1650 mètres la ñuy daw la ilaha illallah Auguste gi ci digg bi gis naa fas woo xam ni mën nañ koo jaawaleeg Auguste Matar noobu rek moo ci manqué yee biib jeeñ mbaadu tartar jeeñ bi mbaadu tartar moom lañ tuddee Rayane mii de bu tartare gaay duñ ko jàpp Auguste dem na yow gis nga Auguste Babacar Mar la ilaha illallah ay lii ndax mbaa jàmm la la ilaha illallah Rayane dem na Rayane nag distance bee bari Rayane bu teel to sonn mën naa raw la ilaha illallah Auguste dàq na Rayane course mbapat la du Auguste dëgg du Rayane dëgg waaye ñoom ñoo tuddee seen bopp fas yooyu nga xam danoo mën a daw Rayane dem na dàq nañu Rayane jox na leen distance boo xam ni mooy 555 mètres 557 mètres la leen Rayane jox fas wi tartar na Rayane dem na tartar na gaay mënatuñ koo jàpp ay lii ndax mbaa jàmm la sama xel dem na ca fas ya ca peex la ilaha illallah Rayane dem na Babacar Mar distance bi bari na lim leen rawee bari na Rayane li mbaa jàmm la te Rayane nag bàyyiwul Rayane a ngi ñëw Rayane bàyyiwul distance bi mu leen rawee kenn musu koo dégg Rayane nit ñaa ngi tàccu te Rayane bàyyiwul sonnul Rayane ñëw na raw na leen Rayane raw na mbapat Sokh bi yëkkati na loxoom Auguste Tawfekh Auguste
lii kenn musu ko dégg lii kenn musu ko dégg